mu mel ni am na ñoo xam ne wuutu leen yombul. njabootu Cheikh Seydil Hadj Malick wuutu leen ci barab yombul, waaye nag da di ñoom buñ la joxee ndigal seen barke moo lay jàppale. ndax nangoon naa ko ci làmmiñu sama sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin yàlla na yàlla yokki leeram, ci waxtaan bu mu doon def ci Kër Massar. mu ne kër gi buñ la yebalee wax loola soo noroon a juumi tamit seen barke moo lay jàppale ba dootoo juum. waaye nee na soo jógee di waxal sa bopp booy dugg ci kàmm dalay bett. kon kuy def rekk na nga ko teg ci kaw ndigal. su ko defee waajtaayu gàmmu ci lañu nekk te gàmmu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu daana wax ni mag mu amul lu dul benn dëgg di ko wax ci génn guddi bu sañoon ku mu njaboote rekk daa ko fekke. waaye ci biir loolu itam sunu sëriñ bii fi jóge di sëriñ Abdou bay ci waar woo xamante ni kenn dootul gis ku bay waar wu ni toll. ndax ci sëñ Babacar Si ba léegi mu yor goppam mësu ko wéer. ñax gu mu gis nga sax ci tool bi te bokkoo ci rekk mu bay la. ñax gu mu gis nga bokk ci tool bi dana fexe ba la la wóoroon nar laa yàqal mu bay mu jóge fa. masul samp goppam ba keroog aljuma jiñ ko tërale jébbal ko boromam. waaye nag bàyyi na fi ay jàngale yooyu nag moo tax ñun ñépp ñu daje fi. pour lan tool bi mu fi bàyyi mu bañ a booy ci ginnaawam. moo waral mu indi burdu populaire yi mu nekk daara joo xamante ni taalibe biy waaj pour dem Tiwaawan dafay defaroo. ndax Baye Mbay Donde daana wax ni fëkk ñépp di sete ku fa tilime dootoo setati. te Tiwaawan mooy dëkk boo xamante ni fu waay tilime boo fa demee mën nga faa sete. waaye boo fa yóbboo tilim nag tilime fa mën nga faa yóbbu tilim ñu setal la. waaye boo fa tilimee foofa ca Tiwaawan keneen ku lay setal dafa dul gaaw a yomb pour nga gis ko. ndax tilimu mbubu saabu mën na koo fóot waaye tilimu xol nitu yàlla rekk ko mën a fóot. moo tax nga dégg ñuy tudde sëñ Babacar Si doktooru baatin bi yaay wéral xol yi ak yeneen. ci biir loolu am loo xam ne dañ koy jàllale tuuti ci ndigalu kilifa yi. Sëriñ Cheikh mi toog dina ñu ko mottalil muy li nga xam ne moom la Tiwaawoon jël comme thème muy assalaam. te démb wax naa ko ci waxtaan wu ma doon def ma ni buntu cofeel caabi ji koy tijje mooy jàmm assalaamu. moo tax nit boo ko rombee bu ngeen bokkee ndey ak baay te ne woo ko assalaamu aleykum dugal nga nooneel sa diggante ak moom. ki nga xamul ngeen daje rekk nga ni ko assalaamu aleykum tey la soog a gis waaye dugal nga cofeel ci xolam. kon buntu cofeel caabi ji koy tijj ak buntu nooneel mooy assalaamu aleykum. koo ko def rekk tijji nga cofeel sa diggante ak moom. koo ko deful tijji nga buntu nooneel sa diggante ak moom. te Cheikh El Hadj Malick nag radiyallahu taala anhu jàmm ju Sénégal am Cheikh El Hadj Malick bokk na ci ñi ko xeex. def ci lu rëy rëy loo xamante ni ba léegi bu réew mi tiitee fa ñu yaakaare jàmm mooy kër Cheikh Seydil Hadji Malick. ñu jël ko nag def ko mawdu boo xamante ni dafay nekk loo xam ni dafay cëslaayoo ci alquran. ndax kër Cheikh El Hadji Malick lépp lu fa waay di def boo ko gi yëree ci alxuraan daa ko fa fekk boo ko yëree ci xadis daa ko fa fekk. leneen loo fa dégg walla nga gis ko fa te nekkul ci alxuraan ak xadis ka ko def moo ko defal boppam waaye kër Cheikh El Hadji Malick santuñu ko. jàmm jooju nag te alxuraan moo ko wax
léegi nii Moustapha way na ko lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi laxshabayni walakin man na min karami. bëgg jàmm taxoon yonent bi bañ ko ñaanloo mu tinu te su alag lu woon yàlla alagal ko ñëm bëgg mu alag leen waaye daf leen a tin. yonent bi ci sulxu Xudaybiya bi waa Màkka di siñante ak moom seen pacte yi ñuy siñante am na fu ñu toll ba ci muhammadun rasulullah ndax lañ ko njëkk a wax mooy at mi ren doo dugg Màkka dañ lay tere nga dugg Màkka kon wàññeekul. te boobu ñamu àndal am nañu doole gëm nañu yonent bi bu yonent bi ñëwoon forcé leen dugg ñu forcé dugg waaye bi ko Seydina Ali laajee lu ñuy xaar daf ko ni fii doole du ko àtte xol du ko àtte asamaan a koy àtte. ñu ne ko effacer rasulullahi gi ndax bu ñu d'accordoon ni yaay rasulullahi lii yépp am du am kon nañu bind rek Muhammad ibni Abdillah. yonent bi ni Seydina Ali effacé ko Ali ni man ñemewuma effacé Muhammadun rasulullahi ñemewuma ko effacé waaye comme yonent bi xam na ni lii indi jàmm mooy ñu effacé rasulullahi gi yonent bi ni nañ ma wan fu mu nekk mu teg ci baaraamam yonent bi ki faral ko boppam mu ne leen buñ ko faree ci këyit gi itam yàlla bind na ko ca lawxul mahfuz. te booba bu utiliser woon force musiba am waaye pour bëgg jàmm tax na mu effacé lu rasulullahi ndax léeg-léeg di nga bëgg jàmm ba tax nga bañ loo nga nangu loo waroon a bañ. Cheikh El Hadj Malick it radiyallahu anhu moom mi nga xam ni moo sos yëf yi jàmmam ak siyaasam tax na tubaab bi lëjaloon na sëriñ sépp waaye Cheikh El Hadj Malick tubaab mësu ko lëjal ndax léeg-léeg ñu foog ni dafa ragal fekk du ragal waaye dafa jëfandikoo xelam te sëriñ Cheikh Tidiane Sy ne def Cheikh El Hadj Malick li mu daan jëfandikoo xelam moo ëpp li mu daan jëfandikoo wilaayam. moo tax sëñ Babacar Sy daana wax ni nga ni ma xutbu ma nga ni ma yaay xutbu zaman yaay wëllu yi bi yaay nangam nee na nga jàkkaarloog man ni ma Babacar ma ni la si nga ni ma ku nite nga moo ma ko gënal. parce que nit ku nite mën na jiite àdduna waaye nit ku nitewul néeg bi mu dëkk ak soxnaam ak ñaari doomam mënu ko jiite saa boo xëyee coow am lu tax ndax kilifa gu nitewul ku ko am doo noppalu. wa tax Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu ci niteem ak bëgg jàmmam barki dem Serigne Sidi Ahmed Al Amin mu ngi koy wax ci burdu bi mu doon waxtaane ca Ndar ba mag ña jàppanteeg tubaab bi ba fitna nar a jóg bakkan nar a tuuru Cheikh El Hadj Malick ñëw ci siyaasam ci la fay coow li tëbbal tàkkul deret tuuruwul ci ndakaaru tubaab yi ak lébu yi bi coow jubee Cheikh El Hadj Malick simmi dàllam nee nañ keroog lañ ko mas a dox gis mu dox tànku neen te solul dàll ndax lan dox diggante lébu yi ak tubaab yi ndax lébu yi jàpp nañ ni duñu bàyyi tubaab bi jàpp ni du bàyyi te Cheikh El Hadj Malick xam na ni bu seetaanee musiba am keroog wax na ni ci yitteem bi muy dem solul dàll ndax lan bañ ay am ci réew mi. moo tax daanu wax ni sama kër ku ne am nga fi place ba mu des ku may indil ay. moo tax ma wax démb ni ñun xale yi nañu maytu internet bii waxante yi ku wax ci suba keneen wax ci ngoon tontonte yi gaaralante yi saagante yi jaru ko. Cheikh El Hadj Malick dafa waxoon ni su ngeen déggee ko wax Malick tudd safaan bu leen gàddu yat bu leen gàddu xeer jàngal ma fatiha salaatul fatiha te dem bàyyi maag moom. kon kooku bëgg jàmm tax na waaye su ne woon fu ngeen dégg ku ma saaga wala mu wax safaan xeex leen kon nit ñi dinañ xeex ba dee ndax saa boo dugg nañ ci benn oto benn kaar ñu teg benn kaset boo xamante ni mi ngi wax ci Cheikh El Hadj Malick ni bi muy jël wer bi ci sëriñ sàngam dafa raam ba ca moom ni ko nàngam ak i nàngam
waaye du la déranger ndax wax bu dul dëgg du la déranger